ihsaanin ila yawmi diin. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di jiital si nuyu beeg siyaar bi xalifa amma li taifatul muridiyya Sëriñ Muntaxal Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba lépp lu mu yéene liggéeyal maam ji tedd ja Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba mu defe ko ni nga bëggee. di nuyu mbooleem jullit yépp si nuyu bi gën a tedd assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. kon mbokk yi tey ñoo dellu si waat nañ suñ émission bi ñu baaxoo amal yoor ajjuma di si jariñante bu baax a baax tey di si jariñoo fii ci Baol Média TV si 88.5. ginnaaw di nuyu kilifa yu tedd yi rawatina suñu waajur soxna Mati Gueye ñoo ngi koy siyaare bu baax ak suñu rakk yooyu ca kër ga ak suñu mag yi soxna Maguette Gueye soxna Ndeye Mati ñu leen siyaare bu baax. loolu la ñu nuyoo suñu xarit suñu soppee bi nga xam ne moom lañ baaxoon di àndal émission bi muy Serigne Khadim Diop mel ni tey dafa am ngànt di nekk ci composition yi xëy na looloo ko téye waaye ala kulli xaalin jamono ju ne waxtu rek moo ngi xejju émission bi. kon mbokk yi tey dañoo bëgg a ñëw ak yéen ci ashakaatu azaka émission ba la jàll ñoo ngi doon waxtaane ci xam-xam ak njariñu xam-xam ak yam làmbool mel ne la ñu bëree bëri jariñu noonu si waaye duñ fàtte tamit di ziare suñu mbokk yi saami yëpp mel ne al oustaz Salihu Diop ñoo ngi koy ziare soxna Binta nuyu suñu mag ju baax ja soxna Mati Njang ñoo ngi koy ziare ak suñu Cheikh Fall dafay mu yóbbal ñu mu eggale ñu nuyu bi ci famille bi yëpp. di nuyu Serigne Ibrahima Diop sa saam ñoo ngi koy ziare bu baax a baax bàyyu soxna Kinna Diop ñoo ngi koy ziare bu baax a baax ak Serigne Baye Cheikh Sarr ak képp koo xam ne yaa ngi teewlu émission bi. kon mbokk yi tey ñu war a waxtaane yéen ci az-zakat ba ñu ñëw ci az-zakat képp koo xam ne nii bëgg nga ànd ak ñun ci jotaay bi mën ngaa dugg ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. kon mbokk yi lan mooy az-zakat mooy asaka. asaka kon daa bokk yenn ci ponk islam yi yu juróom yi ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana arkaanu islam xamsa sahaadatu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah wa iqaami salaati wa itaa'i shakaat. kon buñ joxee julli ba pare du mooy ñaareelu ponk islam bi kon asaka mooy ñetteelu ponk islam nekk lu am doole nag lu am solo ci julli bi koy joxe. suñu borom subhaanahu wa taala dafa wax ne wa aqimu salaata wa atu zakata na ngeen taxawal julli gi suñu amee doole mooy ñaareelu ponk islam bi ngeen taxawal julli pare atu zakata ngeen joxe asaka. asaka nag bokkut ak saraxe. sarax moom mooy li nga xam ne nii sa tey bakkan nga koy defee nga jël sa alal lu mu toll rek loo mën di am nga daal di koy joxe loolu mooy saraxe. waaye bu dee zakkaat na asaka alal la joo xam ne nii suñu borom subhaanahu wa taala moo la ko dénk na alal ji dama bëgg bu amee at nga joxal ma ko ñii ak ñii ak ñii xëy na dinañ lim ñi ni war a jox asaka ji. kon loolu alali yàlla la dakaa jaar na sa loxo na la joxeel ma ko léegi alal jooju ne da nga kaa war a joxe ci force waroo ko téye. bu dee saraxe nag moom ngay defee sa tiibu nafsi sa teyu bakkan. su borom subhaanahu wa taala mu ngi wax ci alquran karim rijalun la tulhihum tijara wala bayhun an shikrillah wa iqaami salaati wa itaa'i sakkaati. mu am na si ñoo xam ne nii duñ joxe seen alal si yoonu yàlla kon nee na ngeen taxawal julli te joxe asaka wa yuqimu salaata wa yutu zakat wa zalika diinu xayima. da ngeen taxawal julli joxe julli mooy juróomi julli yi nga xam ne farataal nañ ko
si nit ki boo paree nga joxe asaka nee na loolu mooy diine ju jub ji loolu mooy diine ju jub. jële nañ ci Barida mu jële si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi wax ne maa xabisa xawmun shakkaatun ilaa xabisallahu anhum al xitra mu ne amul benn xeet woo xam ne nii dañuy bañ a joxe asaka ay xeet boo xam ne dañuy téye seen asaka bañ kaa jox lu du suñu borom subhaanahu dafa téye moom it wërsëgam kon asaka kon képp ku du ko joxe sa wërsëg day gën di gàtt waaye ku ëpp lim la koy jox kooku moo lay gën a ëpp wërsëg moo lay gën a yaatu wërsëg ndax borom subhaanahu dafa wax ne lépp lu ngeen joxe ci lu baax dina leen ko fulaat lépp loo xam joxe ngeen ko dina leen ko fulal weccewaat leen ko leneen lu gën la ngeen joxe. ñu jële ci Aïsa radiyallahu anhu mu jële si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne maa xalatat asakaatu maalan xattun ilaa ahlakathu mu ne képp koo xam ne ni am nga alal joo xam ne war nga si mën a génne asaka nga lànk ne doo ko ci génne jaxasaka ak sa alal ji ngay liggéeyee suñu borom subhanahu wa taala nee na man dinaa jël sama wàll te su may jël sama wàll nag dinaa jël ba jëlaal lu mu moomut gis ko kon dana alagaala jeneen alal ja kon bariwaa na alal ju fii ne koo xam ne day yàqule alal wala yi tax alal ja yàqu mooy bañ a joxe asaka kon asaka kon lu am doole ndax loolu suñu borom subhanahu wa taala moo ko moom am ñum la digal nga jox leen ko nga lànk téye ko bañ leen kaa jox bu defee suñu borom subhanahu wa taala da koy jël si nag bu koy jël si mooy waral mu yàqaale lu bare si sa alal kon mbokk yi kon génne asaka lu am solo la ndax boo ko joxee dalay laabal alal ji gën kaa màggal alal ji gën di dooleeku waaye ki xam ne da ngaa téye lànk du ko joxe nag na ko wóor ne ko nii moo ngi wàññi alalam ndax azakaat bu ñu wax asaka rek ci langage mooy annama wa ziyaada wa baraka wal mat wa sana asaka kon ci langage ni ñu koy déggee mooy ko xam ne alalam màgg na ba am na alal bëri na alal bu ne diw ngi joxe asaka mooy diw mooy am na alal kon diw doolee ko na ci wàllu wërsëg waaye diw doolee ko na ci wàllu barke gis ko kon loolu mooy asaka kon zakaatul maal nga ne tudluxu asakaar ala ma yanfaxu al mutasaddiq min maalin wa tastaxmalu fi diyaanaati tawxiit kon bu ne diw kon mu ngi joxe asaka rek si dégg-dégg ni danaa diw kat wax dëgg nag am na ginnaaw génn asaka rek kon yor na kon diw yor na wala ma zakaat fi islam nag asaka ci islam nga ne al maalu lazim infaquhu fi masaarifi zamaniya wa fawqa suruutil maxsuusa wa hiya xaqu maalum min maalil muqaddara bi qadri maalum yajibu alal muslim bi suruutil maxsuus fi asaa'il maxsuus kon asaka kon ci islam mooy alal yoo xam ne dafa takkoo yow muy alal yoo xam ne da nga kaa war a jël nga génne ko bokkul ci sa alal nga daal koy génne tey daa am ay sart yu ñu koy génneel ay sart yoo xam ne moom lañ ko jagleel tey dafa am ay ñoo xam ne ñoom ñoo yore xàqi jël asaka am ñoo xam ne kon yooyoowut ne jël asaka am na ñu ko yeyoo am ñu ko yooyoowut kon mbokk yi comme ni ñu leen ko waxee woon rek wa aqimu salaata wa uutu zakata warka'u ma'a raaki'iin su borom subhaanahu wa taala dafa wax ne na ngeen joxe julli joxe asaka te it bu nit ñi di rokkoo ngeen rokkoo ànd ak ñoom kon ba léegi loolu ko dañ si mën a déggee na asaka kon suñu borom subhaanahu wa taala moo ko farataal ci jullit bi ngir mu joxe ko kon képp koo xam ne lànk nga kaa bañ a joxe na la wóor ne kon mooy ko sa borom subhaanahu wa taala waaye alal ji tamit bala nga kaa génne daa am lu la sartal il faut alal ji am nisaab mooy alal ji nga génne asaka il faut mat at su ba at bu boobaa da nga koy mën a génne bu fekkee asakay bay nag moom dañ ne na ngeen ko joxe bi bis bi ñu ko góobee
wa aatoo sakkaat wi yawma xasaadihi asakay mbay moom saa yu góobee rek boobaa dañ koy mën di génne asakay mbay bu dee loo xam ne alal la xaalis la bu defee boobaa moom bu matee at rek nga daal koy door koy génne lu mel ni ki rek ku aman 1 million yaa ngi ci génne 25 000 1 million bi ne 25 000 gi ciy génne fekkee alal 1 million bi ne 25 000 gi ciy génne kon loolu xanaa lu jàpp ne la pour nit ki mën kaa génne boo amee ñeent fukki xar nga génne benn xar boo amee ñeent fukki xar nga daal di génne benn xar waaye jëmmi asaka jooju nag suñu borom subhanahu wa taala dafa am ñu digal ñu ñoo xam ne dafa digle ne ñun ko jox ñooñu mooy juróom-ñett ñoo xam ne suñu borom moo ko tànn ci aw xeetam asaka ji bu ngeen ko génnee na ngeen ma ko joxal ñii ak ñii ginnaaw alalam la ko bu ngeen ko génnee am ñun ko war a jox ña yàlla digle ñu jox leen ko nag mooy alfaqir mooy koo xam ne dafa ñàkk alfaqir mooy koo xam ne yorut kooku moom boobaa dina mën a génne bu génne asaka ji ma des nag kaa jox diggante faqir ak miskin am na différence ñu ne alfaqir mooy ki nga xam ne nii dafa ñàkk moom moot la xan amul lu mu ndékkee amul lu mu añee amul lu mu reeree kooku mooy faqir miskin am na ñu ne am na lu mu ndékkee waaye yaakaarutub reer waaye yaakaarutub añ kooku la tuddee faqir ñii daal ki nga xam ne nii ki ndi ko faqir mooy ko xam ne nii yor na dunduk atam ku yorub dunduk atam daal ki nga xam ne yor na dunduk atam daal kooku moom du ko ñàkk waaye képp koo xam ne yoroo si dunduk at waaw kooku mën na sa kaa jàppee al faqir bokk na si ñin waree jox asaka mooy aamilu sakkaat ñi ciy liggéey am asaka yi am ñoo xam ñoo ciy liggéey mooy ñuy liggéey si asaka ji di xam li dugg ak li génn yéeg lii kun ko war a jox dëkk sàngam lañ ko war a yóbbu ñooñu donte am nan donte ñoom ay aniya la ñu woom le lan war nañ leen a jox si asaka ji al muallafa qulubihim mooy koo xam ne nii day door a al muallafa qulubihum fakku riqaab al ghaarimin fi sabilillahi al ibnu sabil ki nga xam ne day door a dugg si islam kooku boobaa mënees na kaa jox asaka ngir mu xemmeem diine ji xam ne diine islam ko diine yi yërmande la diine jàppanante la diine ji yoo xam ne ni day dimbale ay jullit boobaa kooku dañ koy xemmam loo diine ji loolu tax ñu ko koy jox ak koo xam ne nii su borom dafa dogal mu nekk doxandeem ci ab dëkk donte dëkk ba mu jógee am na fa alal waaye daa dem si dëkkub jàmbur amut alal foofu boobaa kooku des na ko mën a jox ci asaka ji waaw kooku mën na kaa jox ci asaka ji ak ñi nga xam ne dañuy dox ci yoonu yàlla ñi nga xam ne dañuy dox ci yoonu yàlla ñooñu mënees na leen a jox asaka ñi nga xam ne saa yu ñu jógee rek ñu ngi dox jëm ci yoonu yàlla boobaa ñooñu mënees na leen a jox asaka ndax loolu lu war la ci ñoom ñu jox leen ko. jëlee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ibnu Abbas moo solo xadis boobu mu ne man kaana indahu maa yusakki wala mi sakki wa man kaana indahu maa yuhajju wala mi hajju sa'ala rajaa muy dëpp wax si borom ne rabbi irji'uni la'alli ahmad salihan fii ma tarakat mooy ki nga xam ne ni war na am na lum joxe asaka te joxewu ko ki nga xam ne ni am na lum aje te aju jiwut kooku kon su borom subhanahu wa ta'ala rëbb na ko rëbb bu méttee suñu borom rëbb na ko rëbb bu métti ndax lan dafa war a joxe asaka te joxewu ko war a aji ji te aji jiwut bokk na si joxe asaka wala saraxe rek da lay yëkkatil balaa amoon na balaa boo xam ne war naa ñëw si yow bu mag a mag nga génne asaka ji wala nga saraxe su borom subhanahu wa ta'ala daal di lay fegal boobu musiba bu nar na ñëw si yow inna laaha yucci'u mutasaddiqiin suñu borom subhanahu wa ta'ala day fay ñi nga xam ne ñoom ñooy saraxe ak ñi joxe asaka suñu borom mu ngi wax naa wal mutasaddiqiin wal mutasaddiqaat kon jigéen war na kaa joxe bu amee
waaye góor ti amee war na kaa joxe ala kulli xaalin. kon ñi xam ñooy topp émission bi bëgg a dugg mën nañoo jaar ci 88 628 19 05 wala ci 88 628 81 08. kon mbokk yi ñu ngi leen fàttaliwaat ñoo ngi ci émission yoor-yooru ajjuma ngeen ànd seeg al oustaz Baye Serigne Gueye mu daal ci feggoog al oustaz Khadim Diop. kon tey ñoo ngi waxtaanee zakatu azaka ak yem làmbool. mu mel ni kon jëlee nañ ci amrum naas yàlla yàlla gërëm ko mu jële si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mun a xayru asxaabin indallahi xayruhum li saahibihi wa xayru jiiraan indallahi xayruhum li jaarihi. mu nekk ki gën si yàlla mooy ki nga xam ne nii dafa baax si ay àndandoom kooko gën si yàlla ki nga xam ne nii ñi mi àndal da leen ni yéene lépp kooku mooy ki gën si yàlla. waaye ki gënaat si yàlla ba léegi tamit mooy ki nga xam ne nii daa fonk dëkkandoom kon dëkkandoo lu mat a fonk la dëkkandoo te génn asaka kon wala saraxe loolu bokk na ci li gën a dëgëral loolu ndax fekk da génn asaka kon bi nga koy génnee am ñu ko fa yooyoo ko jox leen ko boobaa loolu dina gën a indi ak bëggeel ak soppante bu baax a baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana dénk saxaaba yi wàllum dëkkandoo ak yem làmbool ba saxaaba yi jàppoon na sax dëkkandoo si faatoo dañ kaa war a doornu ngir Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénk gi mu leen ko daa dénk ci jamono ju ne waxtu wu ne. jëlee nañ ci Abi Hurayra mu jële si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne maa naqasa maalun min sadaqa maa naqasa sadaqatun min maalin wa maa saadallahu abdan bi afwin ila asan wa maa tawaada abdin illa rafahu llahu taala. mu ne asaka ji buñ jàpp ne buñ ko génnee day wàññi alal ji déedéet asaka fa buñ ko génnee dañ xam ne ni day yokk alal ji waaye nekkul ne da koy wàññi ñu bari bari rek dañoo jàpp ne bu génne asaka ji alal ji day wàññeeku déedéet. jël si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne bu génnee asaka alal ji day gën a yokk. sarax bi nga saraxe tamit boo ko génnee sa alal day gën a yokk boo ko génnee suñu borom da koy yokk. jàmm bi tamit bu tuubee delluwaat si boromam subhanahu wa taala du ko dolli lu dul teddaange kon suñu borom daa bëgg kuy tuub jëm ci moom boo tuubee jëm ci moom du la dolli yow jàmm bi lu dul ak teddaange boo toroxloo jëm si borom bi subhanahu wa taala suñu borom da lay yëkkati jàmm bi nga xam ne day toroxlu ci man dama koy yëkkati waaye jàmm bi nga xam ne day kawe kawelu dama koy suufeel bu defee ñu bàyyi suñu technicien mu indi ñu xasida ليلحام صواب الحج والعمرة وليكن وناجي واكتب صواب الثور والجوار على عملي ولي طيب دار واكتب لي الأمان والصلاة بالانزلاب رب والفلاح وجل مكاتبي تقوم أبدا مقام حج وجعل الرداء وجلك الجار والسلوك ورلبي وجملة الملوك وجل كالأجي والجاب والجواري وناجني به من البوار وجل منامك القيار حجرا والتقني الدنيا واخرى مقرا والتقني الدنيا مقرا وجل فتور بي مثل السيام والتقني بات مرام وجل ممار شاهرا وبيتنا لتيبا عبدا زكور قادنا الي بيت فدعم في الباري بميد ابر اسماء البدر موتاكو مقالي بشبت كامبي جان عند امرام قلبا وحاجة لمن بلو في ارتدا وأجة على مقارب الغدا تدعم كما لبو الفوشيني لولا والمقال جي دون ميني دقلو من يتيونو جيجي ndegam yoro jawaabi bamba geega kero dolo yàlla teg ca Mustafa ñu may ko yoro dema mata marbata ak saba njol makka may ko darajay shaaba kon bu ko defee mbokk yi kon ñoo ngi leen di siyaarawaat bu baax di dellu siwaat ci thème boobu ñu nekkoon muy az-zakat ak yem làmbool men asaka am na ay sart kon ay sart yi njëkk nit ki mën a génn asaka mooy al islam il faut nga nekk ab jullit door a mën a génn asaka kon ab yéefarul asaka du ko war lu tax loolu mooy amul téere jëf ba bu ko joxe woon it boobaa kenn du ko bindal
kon bala nga mën a génn asaka il faut nga nekk ab jullit mooy ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah baat boobu nag foo déggee waaye wax ko rek jàppal ne ab jullit la képp koo dégg mu koy wax jàppal ne ab jullit la suñ tuwaa dafa ne falaa ta'aadu man ra'irum jahraju laa ilaha illallah buñ noonoo koo xam ne gis nañ muy génnee ci gémmiñam gi kalimatul xaq mooy laa ilaha illallah ndax nit ki mënuñoo seede ay mbiri biiram mbiri bittam nag lañ mën a xam li mu feeñal ci làmmiñam ba li mu feeñal ci ay cëram gis nga ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaswatul uxud am na saxaab boo xam ne nii dafa dàq ab yéefar ba koy bëgg a jam dégg yéefar bi wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah saxaaba jam ko xeej bi mu faatu yonent ne ko lii nag avant nga koy rey dégg naa mu wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah lu tax nga rey ko saxaab bi daan na ko damaa xam ne dakaa wax ngir tiit wala ngir fegu ci dee looloo tax ma rey ko yonent ne ko déedéet bu leen di atteeti ci loolu demal nga tuub ko gis nga ko kon nit ki kon saa yoo gisee mu génne ci gémmiñam gi laa ilaha illallah kon jàppee ko ab jullit sàtt yi tax asaka war na nañ kaa xam mooy alxurriya as gor bu njëkkoon jaam ci islam mooy koo xam da doon xeex ban jàpp ko xeex ak jullit yi ban jàpp la bu la jàppee booba dañ tudde al azir lu mel ne xaswatul badar yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàppoon na juróom-ñaar fukki jaam am na benn baayam bu ca bokkoon gis nga ko kon daana ko màkk yu bëri lañ jàppoon kon kuñ jàpp ci ab xeex jamono ji islam di am boobaa dañ lay tuddee ab jaam kon fa laa tajiba alal abdi li annahu laa yamliku wa nurdi an al ubudiyya fa waa qada alayhi islam falan tajid fi samaniha ab jaam kon ab sangam moo ko war a defal lépp loolu taxoon warulun ci moom asaka ak yam làmbool jaam ab sangam a ko war a defal lépp loolu tax warulun ci moom asaka bis topp mooy al milku tàmma dangay am alal ju mat sëkk mooy an yakunu maala mamlukan li saahibi mustaqaran indahu alal joo xam ne danga koy moom pare mu sax ci yow bokk alal joo xam ne danga koy bokkaate nga am alal joo xam ne soxut ci yow du saa yoo bëgg génne nga génn ko alal joo xam ne danga koy moom gu mat sëkk bis topp mooy annama il faut nga màgg alal ji màgg mooy an yan mu almaal wa yasdaad bi fi'li aw yakunu gaabilan li ziyaat li mel fekkee ay jur la jur gi di jur muy gën di màgg bu dee am mbay la meññ di màgg bu dee commerçant la nga gën a yokk weccet wi gën di bari bu baaxoon dañ lay génnloo asaka yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne laysa alal muslim fi farasihi wala abdihi sadaqa gis nga ko ab jullit kon bi re fas boobaa kenn du ko si génnloo asaka waaye ab jaamam tamit des ko si génnloo asaka bi sopp mooy fadlu ala qawaajil asliya mooy il faut mu mën a faj aajo yoo xam ne nii ñoom ñooy cosaan yi aajo yoo xam ne mënul ñàkk lu mel ni màkkul wa masrab wa malbas wa maskan wa nafaqa ala zawj wal abna li ngay joxe tamit il faut mu nekk lu am njariñ lu am wëlóor lu mel ne loo xam ne boo ko joxee nit ñi danañ ko mën a jëfandikoo ci lekk wala loo xam ne boo ne ko joxee des na ko mën a naan wala loo xam ne des na ko mën a sol wala foo xam ne ni mas na fay dëkk wala loo xam ne nii da nga sa mën a dundal sa soxna ak say doom gis nga ko bokk na sàtt yi tax nga génn asaka tamit mooy alxawlu il faut mat ay at asaka ji kon il faut mat at bu muti at boobaa dis lu ko génnloo bu dee asaka mbay comme ne leen sa waxoon rek wa aatu xaquhu yawma xasaadihi loolu yonent bi sallam waxoon da ngeen joxe xàq ja bis bi ñu ko góobee kon asaka mbay kon saa yu góobee rek boo dañuy joxe asaka ja moo xam pepp la wala leneen ak leneen wala gerte boobaa bu ñoree rek dañ koy mën di génne insha allah assuum waya raayatul bahimatul an'am bila mu anna wala kalafa bu fekkente ne ni tamit ay gàtt la wala ak jur dañ ci génn asaka lu mel ni gilleem nag bëy ak xar yooyu dañuy génn asaka yeneen yi des si xaywaan di su génn asaka ak lu mu bari di su génn asaka waaye comme neex mën nga see saraxe
kon mu mel ni ki sëriñ bi tamit am na lu mu wax ci wàllum azaka ak lam làmbool mu ne ama zakatu fal faraidu laha tuaddu arbaan fa adda kullaha Seexuna si Ahmad Bamba nafaana allahu bihi wa bi barakaatihi nga xam ne jàngal nañu lépp rek waxoon na ne dama yéene xamal ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala taalibi lépp lu ñu warloo ci seen wàllum diine afam fi jóge ñuy saytu wàllum jàng ak jàngale xam na ne sëriñ bi def na loolu moo tax mu ne ama zakatu fal faraidu laha tuaddu arbaan fa addi kullaha bu dee asaka moom ñeenti farat rek la am ñeenti farat la am boobaa nga indi yëpp ñeenti farat yëpp bokk na ci mooy qul niyatun tamaamu xawlin wa tamaam nisaabahu alamu maqlin yaa gulaam ñeente mooy yéene il faut nga yéene joxe asaka loo ko bare bare la il faut nga yéene ko islam du nungu bépp jëf bu ànd ak yéene ndax jël na sundu sala salama moo innamal a'mal bi niyaat wa innama li kulli imrin ma nawaa jëf yëpp moo ngi mate si yéene kon jëf yëpp si yéene lay matee bépp jëf boo xam ne nii ànd ak yéene des ko nungu ci islam booy jàpp booy julli booy rendi ak lu man door na nga koy jëf ci islam te ànd ak yéene des ko nungu kon lim jiital moom mooy yéene tey mat at bala nga mën a génne mat at ba mu des mbay ma nisaab bi tamit dafay mat li ngay génne da nekk lu mat a génne asaka te asaka duñ bëgguñu koy def tax addi mooy jéggi dëkk ak dëkk bu dee saraxe man des na kaa jéggi dëkk ak dëkk waaye bu dee asaka moom bëgguñu koy jéggil dëkk ak dëkk lu mel ne yaa nekk fii Sénégal war a yónni asaka Europe wala ku nekk Europe war kaa yónnee Sénégal loolu dañ koy tere dañuy bëgg fa nga ko liggéey rek nga génne ko foofu loolu ñu bari ñoo ci def njuumte comme ça fi nga liggéey alal ji foofu nga ko war a génne dëkk boobu dañu tere ko jéggi lu dul dëkk yooyu noonu soxlawul asaka ji ngir amul ku ko fa yeyoo si juróom-ñett yooyu ñu limoon bu fekkee loolu amul nag boobaa asaka ji des na ko mën a jéggil waaye asaka ji bu ñu ko doon joxee normal fii fukki at ci kanam kon kenn du dul génne te asaka wala boo ko génne du am koo ko jox da nga ko génne waaye du am koo ko jox dañ ko yóbbu ci baytul maali muslimin muy banque jullit yi boo xoolee réew mi ñu gën a jege mooy Égypte buñu gisee ñoom ni ñuy génnee asaka ji bu fekkee dañ kaa xayma ba mu mat 2 millions wala 3 millions dañ koy jël jox ko kenn loolu jox ko ñaar ñoom ñu mën see liggéey balaa at mi jeexaat ñoom ñu mën a génnewaat asaka joxaat ko ñeneen kon ñoom dañuy dañ ci ak ñàkk kon asaka noonu lañu ko war a génnee waaw bu dee ahlu naa Sénégal nag ñun ñu koy génnee daanaka bu ñu amoon 2 millions mën nañ kaa def ay ñaari junni ba mu jeex kenn du ko jariñoo boo ko joxoon téeméer ni duñ ko jariñoo waaye boo ko jëloon jox ko kenn nag boobaa kooku moom dana si mën a liggéey loo xam ne balaa at ma dellusiwaat mu mën a joxewaat asaka kon loolu it dina ci baax waaw bu ñu ko partagé ba mu gën a tuuti kenn du si mën a jariñu kon dañuy bëgg kon asaka boo ko génnee mu nekk loo xam ne ñeen ngay mën a jariñoo waaye ni ñu koy génnee ñun baaxut si gàttal kon mbokk yi tamit sëriñ bi nee na su ma la xat sàkkaru adaba salaasatun tuxassilu zawaba moom des na la fàttalil teggini asaka am na ay teggin am na ñetti teggin yoo xam ne nii boo ko toppee suñu borom subhanahu dana gën a yokk sab yool wa hiya tiibu nafsi fiiha suma an takunu min wasati maali qad alan salisa asatru an uyuni xafariya mufji li aybi diin nafa'ana allah bihi wa bi barakatihi kon sëriñ bi nee na bokk na ci teggini jooxe azaka mooy tiibu nafsi il faut nga teeyal sa jëmm sa bopp mu teey lool asaka ji day teey kon nekk asaka joo xam ne ju dagal lay doon bu daganee boobaa yool bi dina gën a bari waaye fekkee dëgganul nag boobaa mën nga si bañ a am sax yool tey boo ko génnee nga génne ko ca diggu dóomu alal ja bul xool la gën a ban nga génne ko fekkoon na ci jur gi nga war a génne bul xool ba gën a loof nga génne ko na nga ko génne ca ba diggu dóomu bañ kaa génne ci li gën a yées ñetteel ba mooy
nga fexe ba nëbbatu ba nit ñi bari duñ la gis kon asaka kon boo ko joxe waruñu laa gis ka war a nëbb ngir lan ragal ci ngistal bu nit ñi naan diw ak diw ma ngi joxe asaka boobaa loo mën laa dugal ci ngistal ndax fa rubbama ibadatun kashira qad afsadatha lahsatul aqira nit ki mën na jaamu yàlla lu baree bari benn mbir ñëw rek mu gestu si fakkastal si yàqal ko lu baree bari loo ko mën na laa indil sa ayib si wàllum diine dañu bëgg ni ki lépp lu muy def si lu baax mu nëbb ko ba kenn bañ kaa gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naan juróom-ñaar ñi nga xam ne des na leen keral bis ba nga xam ne ker amul lu dul keram nga bokk na sa wa rajulun tasaddaqa bi saddaqa fa ahfaha hatta la ta'lamu shimalaha ma tunfiq bi yaminihi nit koo xam ne dafa sarax ab sarax bi mu joxee loxob nijoor baa ko joxe waaye loxob càmmoñ ba xamu ko kooku bokk na si ñuy keral ëllëg bis pénc ba bis ba nga xam ne ker amul lu du keram ga kon islam dafa bëgg lépp lay def nga nëbbatu ca nga nëbbatu wala fekkente ne nii ragal nga ne tamit bu fesee ngistal du dugg si yow boobaa mën nga kaa fesal nga xam lan am ñoo xam dañ koy royee si yow ngir di ko joxe waaye li ci gën daal mooy nga nëbb ko nëbb gi moo gën daanaka mbir bu siiwee ba siiw rek ñaare yow bi koy joxe mën na la dugal ci ngistal ak yu sa aju kon sëriñ bi kon jàngal nañu faratay zakat joxe asaka mu ne yéene moo si njëkk il faut mat at nisaab bi tamit day mat te nga bañ kaa toxalee dëkk ak dëkk bokk na ci teggi ni joxe asaka mooy da nga fexe ba alal ji laab nekk alal ju dagan te it nga génne ko ci alal ji gën a diggu doomu bañ kaa génne ci li gën a yées te it nga fexe ba nëbb ko nit ñi jamono ji nga koy joxe comme li ma la waxee ne Égypte noonu lañu joxe asaka ak yeneen réew yooyu buñ koy joxe dañu ñëw rek jox la 2 millions na la jëlal liggéey ci nga xam daanaka saara leble la doon waaye mujj gi dañ lay mujj ne la asaka la woon yow bala moo yàggaat dara nga ma mën a génnewaat kon loolu lu am solo la ci ñu ngi génne asaka waaye jëlee nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mun a raddu sadamatul bala walaw bi misli rakti ta'i min ta'am kon saraxe kon nga xam ne saraxe wala génn asaka rek ku ko def dina la fegal lu bari men ab balaa bëgg na ñëw si yow tey nga saraxe wala nga daal di joxe asaka suñu Boroom subhaanahu wa ta'aala mën na laa fangal boobu balaa ndax as-sadaqa tasuddu baaba mina sharri mën na laa fegal ñaar fukki bunt yoo xam ne nii aw ay la woon nga saraxe benn sarax rek suñu borom fegal as-sadaqa tutfi al-xati'a kama tutfi as-sadaqa tutfi xati'a kama tutfi al-maa'u an-naar saraxe dalay fegal aw ñaawteef comme ni nga xam ne nii safara buy tàkk di bërëx yi buñ si defee ndox rek da daal di fay kon mbokk yi ku bëgg ànd ñun ci émission bi mën ngaa jaar ci 88 628 19 05 ku am ab laaj boo xam ne ñu siy dolli ndax amaana ay ponkal la ñoo toog di ñu diglu képp ko am laaj boo xam ne ñu siy dolli rek mën ngaa jaar ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 kon mbokk yi tey ñoo ngi ci ba léegi rek ci wàllum azaka ak yesa aju mu ne ma min muslimin yaksu musliman zawban illa kaana fi xifdillahi ma kunta alayhi minhu roqaha su Boroom subhaanahu dafa bëgg joxe daa bëgg ku tàlli dafa bëgg ku tàlli ko xam ne day joxe te asaka daa bokk ci joxe asaka daa bokk ci tàlli joxe ndax lu naqari la joxe ndax dafa sax ci xol asaka joxe dafa sax ci xol moo tax nit ki bu koy def rek day mel ni dafa am benn cër bu mu jël ci cëri suñu borom yi mooy al-ghaniyu ak al-mu'ti ñu ngi wax yaa mu'ti yaa ghiyaasu suñu borom daa bëgg kuy joxe mu ne bépp jullit boo xam ne wadd nga sa mbokkum jullit nga solal ko yére nee na suñu borom subhanahu wa ta'ala dana la aar dana la wattu li fekk mbum moom moo koy sol gis nga ko suñu borom dafa bëgg kuy joxe kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la wax
bu ñu delloo ci alquranu karim ñoo ngi fekk suñu borom di wax naan lan tanaalu birra xatta tunfiqu mimma tuhibbuuna du ngeen baax mukk du ngeen am lu baax mukk lu dégg la joxe li leen gënal kon nit ki bi joxe kon war na joxe la ko gënal la nga xam ne ni baax na ci moom mu joxe ko waaye bu ñu xoolee nit ñi lu ëpp li ñuy joxe mooy li nga xam ne soxlawtuñ ko la nga xam daanaka bu ka nga koy jox bu ko jël doon da nga koy sànni waaye li ngay joxe li gën si li ngay joxe dëgg mooy li nga xam ne ki nga koy jox bu ko jël tuuti mi nga mën kaa jël continuer di ko jariñoo loolu moo gën si joxe waaye lu ëpp si li nit ñi def mooy la ngay joxe en général day fekk ne boo ka nga koy jox bu ko jël tuuti mi nga daal koy sànni kon loolu gënut ndax lan tanaalu birra xataa tunfiqu mimma tuhibbuun jël na si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne laa yuraddu gadaa ila duaa wala yasidu fi umri ila al birri wa inna suu xalqi zuam wa xusnul malka nama wa sada tadfahu mayta suu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam suñu borom subhanahu wa ta'ala ba nar a wàcc ci yow dogal am nar a wàcc ci yow nee na dara du ko delloo lu dul nga ñaan ko kon ñaan kon lu baax la moo tax suñu borom wax ad'uuni astajib lakum ñaan leen ma may leen ngi ma ñaanee ma may leen fekk suñu borom daa war na wàcc ci yow musiba nga ñaan yàlla suñu borom mën na kaa delloo ndax loolu moo koy delloo mu ne fan wu buddi mi li koy yokk mooy ak baax dégg sax ñu ne ki gën a bëgg mbokk di ko dox di ko wax kooku bokk na ci ñi gën a gudd fan ci famille boobu famille boo gis rek ka cay gën a nemmeeku mbokk ya kooku moo fay gën a gudd fan mooy ki gën a gudd fan mooy ki baax al birr mu ne tamit saraxe da lay fegal deegu ñaaw kon ki xam ne day saraxe da ngay fegal deegu ñaaw bu nar na deegu ñaaw sumba suma taala mën na kaa fegal defal ko mu nekk deegu gu rafet ndax sarax boobu mu saraxe woon kon mbokk yi kon saraxe lu am solo la ci doomu aadama gi jël nañ ci abi Hurayra radiyallahu anhu mu jële seen du sallam mu ne tadaaraku alhumumu wal ghumum bi sadaqat yudfa'u llahu durrakum wa yansurukum ala udwikum mooy nit ñi buñ jàqee wala ñu am ay tarte wala jafe-jafe dañu faral di saraxe rek dañu njëkk seen alal rek saraxe wala ñu jël dara saraxe ko nee na sarax boobu ñu saraxe suñu borom subhanahu wa ta'ala si leen ni yëkkati loraange jooju leen naroon leen a dal sopp leen ko aw yiw musul leen tamit ci noonu ngeen ragal maanaam kon nit kon saa yu amee lu mu ragal waa mu jàq si dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saraxe rek na jël dara rek daal koy saraxe bu ko defee suñu borom subhanahu wa ta'ala dana ko fegal loolu noonu loolu mu ragal yàlla dana ko fegal ba di ko gis kon saraxe kon lu am solo la yoxsuru naasi yawmal qiyaam ajwa ma kaanu xattan wa axtasa ma kaanu xatton wa man at'ama allahu asba'ahu allahu wa man saqa allahu saqa allahu wa man kasa allahu kasa allahu ki nga xam ne nii maanaam dafa fekkoon ab julit boo xam ne dafa xiifoon mu jox ko mu lekk ëllëg suñu borom subhanahu wa ta'ala mën nañ kaa ràmm waaye ki nga xam ne dafa maroon tamit nga jox ko mu naan ki xiifoon nga jox ko mu lekk ki nga xam ne ni dafa rafetlu woon ay yére nga jox ko mu sol day mel ni loolu boo ko defee yàlla nga ko defal nee na suma da lay fay day mel ni loolu nga def yàlla nga ko defal ndax yàllaa ko war a def nga defal ko ndax bariwaan loo xam ne nii yàlla jox na ko doomu aadama moom rek tuxut moom jox ko moom kase daka kaa jox ngir bokk ak nit ñi waaye bu ko joxee mu téye ko nag day mel ni la yàlla war a jox nit ñi moom la téye bu ko def suñu borom da koy jéppi da koy mere te alalam jooju noonu mën na yàqu mu ne mooman yura nafsuhu ila sawaab sadaqa awaja min faqihi ila sadaqatihi faqad abtala sadaqatuhu wa daraba biha wajhuhu mu ne képp koo xam ne nii bëgg nga am yoolub saraxe na nga gën a jëm ca faqiir yi ñu ay ñàkk yi sa saraxe na nga ko jëmale ci way ñàkk ñi ki gën a bëgg ab yool ci wàllum saraxe wala joxe azaka na ko jëmale ca way ñàkk ya
waxoon naa ne tamatement bi nag saraxe ak asaka bokkut. asaka moom day farata nga war kaa génne moom mooy ñettali ponk islam bu dee saraxe yaa ngi defee si tiibu naf si tey bakkan. kon bu ko defee mbokk yi ku bëgg a dugg ci émission bi mën nga jaar ci 88 628 19 05 wala ci 88 628 81 08. mu jëlee leen ci Abi Hurayra mu ne ad'u Allah xam ne bi qadim kara la mbodi qalilillahi مثل بآت كليم الله مود سمان إجاين تاريخ با السلام عليكم السلام عليكم waaw kon mbokk yi ñoo ngi leen di siyaarawaat bu baax di nuyuwaat suñu technicien bi ñu ne jëlee leen ci Abi Hurayra mu jëlee si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ad'u Allaha li bani faqad waqa'a fi nafsi khawfun min halak faxaaloho ala adluko ala ma huwa anfa'u min du'a'i wa anja wa asra ijaba qala bala qala tasadda anhu bi sadaqa tanmi biha najatan waladaka wa salama wa ma hu fa kharaja minhu tasaddaqa an zail bi dirhamin wa qala hadha qilasun walidi wa salamatihi wa man mahahu mu ne jël na si Abi Hurayra mu ne dafa amoon ko xam ne nii dafa jàqoon ci doomam ragal ci ak alko wala ak sànku si doomam mu ñëw si sama xibaar ko loolu ñun dund ko xanaa duma la tegtal loo xam ne nii mooy gën a jariñ ñaan gi ngay ñaan te it moo gën a gaaw ngir suñu borom nangu ko mu ne ko aha kay mu ne ko saraxeel sarax boo xam ne ni yéene nga rek fegu ca loola boo saraxee sarax boo xam ne da ngaa yéene mu fegu ca loolu bu ko defee suñu borom subhanahu wa taala dana nangu loolu kon sarax bokk na ci li gën a gaawal ay mbir booy sàkku dara bëgg mu gën a gaaw nga daal di saraxe léegi suñu borom subhanahu wa taala dana la si muccal ci loolu nee na ba mu saraxee rek yàlla dakaa muccal ak doomam muccal ay doomam muccal njaboot gi yépp kon sarax kon mbokk yi lu am doole la waaye ñu bëri ba dañ kaa sàggane nag ñu bari ba dañ kaa sàggane kon mbokk yi ku bëgg a ànd ak ñun yaa ngi jaar ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 mu ne yabki ala zahibi min maalihi wa innama yabqa allati yashab wa haka an rajulun abada allahu 70 sanna fa bayyana ma asalaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. waaw ni ngeen def soxla si. waaw Baye maa ngi lay siyaar bu baax. ñu ngi siyaar bu baax a baax Guèye. siyaar bu baax. alhamdulilah. naka yitte yi. lool Guèye ñaan yàlla yàlla yi. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. ak seen xel bon yëpp a ngi toog de du kenn defu fenn ñëpp a dégg. amiin yaa rabbi amiin. yal na la yàlla yokk ak barke Sëñ Tuubaa sa xam-xam. amiin ngeen yàgg fi lool te ànd ak wér. sama xol seet na bu yàlla Sëñ Tuubaa yëkkat ñëpp di taal. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. boo bëggee yegg yàlla na ko yàlla yegg dafa boobu yàlla na ko Sëñ Tuubaa nag ba mu doon tey ñu toog ci. amiin yaa rabbi amiin. sama xol seet na buy Guèye ñaan. ñu ngi leen di siyaar bu baax di siyaar waa kër gi yëpp rek ñu ngi siyaar waa kër gi yëpp. jërëjëf jërëjëf. ñaan suñu borom lu mu ñaan yëpp defal ñu ko tawfeex. jërëjëf. kon ñoo ngi koy siyaar bu baax di ko ñaanal fanu gudd ak wér ñaan suñu borom kàttanal ko baax a baax muy suñu waajur yal na yàlla yàggal ko suñu kanam bu baax waaye ku baax a baax la ku baax a baax la yàlla na fi yàgg lool si daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundal junni at si daraja si Ibra Fall. kon mbokk yi ñoo ngi ci yoor-yooru ajjuma ci Baol Média TV ku bëgg a ànd ak ñun mën ngaa jaar ci 88 628 19 05 wala nga jaar ci 88 628 81 08 ñoo ngi siyaare waa Touba Mbousso bi yëpp di leen jaajëfal bu baax di nuyu Serigne Xabaan Mbàkke di ko siyaare ak Serigne Thierno Bousso ñu ngi leen di siyaare bu baax waa Mbousso bi yëpp mel na ni am na ay borom xam-xam
yu mag yoo xam ñoo ngi ñuy teewalu képp koo xam ne ni bëgg nga see taalixaat mën nga jaar ci 88 628 19 05 wala nga jaar ci 88 628 81 08 incha allah mel ni ay ndongo la rek yi door képp koo xam ne nii am nga loo si bëgg a jàll rek mën ngaa jaar ci numéro yooyu incha allah. kon mbokk yi ñoo ngi ci zakat azaka ba léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy jàngal ab jullit naka la war a def si digganteem ak mbokkum jullitam mooy asaka yooyu ngay joxe dafa nekk loo xam ne ni luy dëgëral sa diggante ak moom la. qaala sallallahu alayhi wa sallam asadaqa ana ufaddilukum wa an abi hurayra qaala tadaaraku wal humum bi sadaqaat. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne mbir yépp baax na ne waaye mbir mi si gën a mooy saraxe. mbir yépp a baax jëf yépp baax na waaye jëf yu ko gënal mooy saraxe jël sa alal joxe ko looloo ko gënal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wa kaana xasan bun saali isa jaa zailun wa in kaana indahu zahab aw fidda aw taam ataahu wa lam yakun indahu min zaalika shay'un ataahu dahnan aw xayrihi ma yanfa fa in lam yakun indahu shay'un ataahu ka'lan aw ahraja ibra wa xiitan fa waqaa biha soobu zail. mu jël na ci xasan bun saalix mu nu fekkee nit dafa ñëw si yow laaj la dara fekkee yor nga xaalis wala wurus wala jama nga jox ko bu fekkee ne aw ñam nga yor nga jox ko ne si yow bu fekkee dara nekkul si yow nga dik ko na ko baal ba ëllëg baal beneen yoon bañ kaa gàntal na ko baal ba beneen yoon neen loolu dina la jariñ baal beneen yoon boo nga wax muy dëgg si yow loolu mën na laa jariñ neen fekkee dara nekkul si yow lu di la gën a tuuti lu mel ni tàngal wala beñe nee na nga yëkkati jox ko wala nga génne ab puso jox ko day bañ rek nga neenal ko kon bëggul az-zaa'il aji laaj ji nga koy neenal ndax aaya ba wàccee dafa fa amal saa'ila fala tanhar kon kii laaj bul ko gëdd bul ko xupp. mu ne wa ma saada allahu abdan bi affin ila ihsan wa ma tawaada abdun ila rafa'ahu allahu taala. mu ne ab jaam kon dara mënut a dolli dara mënu kaa dolli jéggalu gi muy lu du jéggalu suñu borom subhanahu wa taala waaye tamit dara mënu kaa yëkkati. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. sëñ bi ñoo ngi lay siyaar bu baax. di lay delloo siyaar. alhamdulilah kookan la. kookan la. sa mbokk lañ koy wax Gallo Gueye Touba Darou Salaam. Touba Darou Salaam. Gallo Gueye Touba Darou Salaam. Gallo Gueye ñoo ngi lay siyaar bu baax. maa ngi lay siyaare di la ñaanal tawfiq taysiir. amiin yaa rabbil alamin ñu bokk ko. di ñaan yàlla bu defal ñu saxaru si daara ci barke aljuma. amiin yaa rabbil alamin. tubaarikàlla am nañu mbégte. amiin. xel dal na. ndax mënoon nga waxtaane leneen. ndeysaan. waaye ndokk ba la yàlla xiiree. ci bindi doomu aadama yi ci lu baax. su delloo leen ci seen borom. loolu sant la. ndax it gis nañ jamono tey jii dama bindoo. wallaay. waaye yàlla baaxee nga mën di jiite doomu aadama yi. loolu ak cant la. wallaay. loolu ak cant la kon cant boobu nag ñoo ngi ñaan yàlla li ci yiw ak barke yàlla sotti ko ca kaw. amiin yaa rabbal alamin. ak mboolem ku lay déglu ko koy jëfee. amiin yaa rabbal alamin. barkeb leer barkeb jant barkeb biddiw. barkeb suuf yàlla wàccee ko ca kaw. amiin yaa rabbal alamin ñu bokk ñëpp ci daraja yonent bi. dama am mbégte ci képp koo xam ne da ngay jiite doomu aadama ngir ci lu baax. ndeysaan da ngaa baax rek. ndax jamono dafa béy. te tout tànk yi sànku nañu. ndeysaan. te mag ñu yàkkanti nañu. ndeysaan. loolu nag su amee jiite ji rek moo ci am solo. wallaay ndeysaan. leneen de ci lu mooy di ñu jiite chaque jour te bañ see taayal bañ see taay. waaye nag foofu nga teg ci tànk. foofu la. ndeysaan. mu ngi mel ni ba yonent yàlla Ibrahima di benn xarit. wallahi ndeysaan. ndax lii dong la ci namoon. wallahi. yonent yàlla Suleymaan lii dong la ci namoon. wallahi lii la si namoon.
yonent yàlla Daawuda mi dong la si namoon. wallahi. kon nag comme ñoom lañ ko namoon yow ca gaaw. na leen yàlla rawalee mucc leen yal na yàlla rawalee ñun te muccalee leen. amiin yaa rabbal alamin amiin amiin amiin. barkeb alquraanil kariim. amiin yaa rabbal alamin. am naa mbégte ci yow bu baax a baax a baax. yàlla guddal sa fan wér sa cër bu baax a baax. amiin ñu bokk ñun ñëpp. si dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal leen jàmm. amiin yaa rabbal alamin. jàmmi àdduna jàmmi àllaaxira. amiin incha allah. lii da ngaa baax rek da ngaa baax rek. déedéet lu baax a am solo xam nga lu baax du doy. du doy du doy. lu baax du doy. léegi nag bi nga commencé lay dégg. sama yaay jooju dugg bu mu yaakaar ne dégg na ko dégg naa ko. ndeysaan. ñu yàlla magal ko ni suuf. amiin. yal na yàlla leeral ko ni jant. amiin yaa rabbi. yal na yàlla taxawu ko. amiin yaa rabbi. yàlla mi mën a sàng doomu aadama ba du weeru ci kaw suuf yal na yàlla sàng ko ba du weeru. amiin yaa rabbal alamin. yàlla mi suturaal yal na yàlla suturaal moo leen ku dugg ak ku bëgg dugg te mënoo dugg. ndeysaan. képp kuy déglu yal na yàlla taxawu la. amiin amiin yaa rabbi. barke yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ndeysaan suñu xol sedd na guy. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ndeysaan ñu ngi koy siyaar bu baax a baax mu ngi ca Touba Darou Salaam di ko jaajëfalaat ak waa kër gi yëpp di nuyu sama bàjjan soxna Ami Guèye ñoo ngi koy siyaarwaat bu baax a baax foofee ca Darou Salaam ak njaboot gi yëpp di ñaan suñu borom guddal fan yi te wéral cër yi bu baax a baax a baax a baax wala suñu xol sedd na guy wax dëgg. kon mbokk yi ñoo ngi ci zakkaat asaka ba léegi mu ne jëlee nañ ci Abi Hurayra mu jëlee si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man ataahu llaahu maalan falam yu addi zakkaatuhu mislahu yawmal qiyaam shujaan xaraxa lahu zabibataani yatufuhu yawmal qiyaam summa yaqusu bi halmatihi yaani sadiqihi yaqulu annahu ma lakka ana gansun shujaaun shakara xiyaatun waqaraxa allati taqma quraxa raksihi li kasrati summihi. kon ñi nga xam ne nii duñ joxe asaka mu ne képp koo xam ne nii joxe nga asaka day mel ni suñu Boroom subhaanahu wa taala nga ko jox ndax moo la ko digal nga joxe ko ñu ne wa atu zakata da ngeen joxe asaka kon yàlla la ko digal nee na bu ëllëgee nag yawmal qiyaam dana la woo dana bunt boo xam ne nii joxe asaka rek ñoo fay dugg ñu jox asaka rek ñoo fay dugg suñu borom berne leen teral leen bu baax a baax ban jàpp ne sax ñoom xanaa joxoon asaka kese ba xam ne dañuy wax ne ñoom ñun de bu ñu yëgoon dolli joxe bi bu ñu yëgoon dolli joxe bi nga xam ne kon duñ ko gàttal kon ku xamoon ëllëg la suñu borom di fay ci aw yiw si joxe asaka ak ni mu lay yëkkatee sa mbir sa bis penc ba kon da nga xir di joxe asaka soo ko amee. waaye mu ne walladina yankusuuna dahab wa fidda wala yanfiquunaha fi sabilillahi fa basiru bi asabi alimin su Boroom subhaanahu dafa wax ne ñi nga xam ne nii dañuy yor alal rek dëxañ ko ci compte banque yi denc ko bañ kaa génne duñ ci joxe ci yoonu yàlla xanaa ay caaxaan ñooñ bu ëllëgee suñu borom dana leen bégal lan leen suñu borom di bégalee mbugal mu tar kon ñeer alal pare nay si lànk te duñ ko joxe am ñoo xam ne bañ nga yëgee asaka kenn xam ne toll yor nañ ay milliards ñooñu bu ëllëgee yàlla dana leen bégal lan la leen di bégalee mooy mbugal mu tar kon nañ ci bàyyi xel baax a baax a baax mu ne maa min saahibin sahabin wala fidda yu addi xaqahu illa isa kaana yawmal qiyaam safaxat lahu safaixun min naarin fa uxmi alayhi fi naari jahannama fa yakwi bihi bi janbihi wa bi janbihi wa sahrihi mu ne képp koo xam ne nii war ngaa joxe asaka te joxe woo ko bu ëllëg te joxe woo xàq ja loolu xàq suñu borom la joxe woo ko nga téye ko boole waale ka li nga am nee na bu ëllëgee suñu borom subhanahu wa taala dina soppi alal jooju ne aw feer bu ko soppee aw feer yi ñuy paasee mu koy paasee seen xar kanam gi ak seen jëb bi ak seen diggi ginnaaw yi. bu dee jëmmi asaka nag dafa am njariñ ci wàllum diine ku ko joxee day mel ni taxawal nga benn ponk ci ponk islam te yàlla moo la ko sant nga def ko te loolu ma nga ci am texe àdduna am ci texe àllaaxira ba tey mbokk yi ñu ngi leen fàttali tamit ku bëgg a ànd ak ñun ci émission bi mën ngaa jaar ci 88 628 19 05 wala nga jaar ci 88 628 81 08 bu defee ñu dollante xam-xam incha allah bokk na tamit ci njariñu joxe asaka ci wàllum diine
jaam bi koy joxe day gën a jege borom bi subhanahu wa taala te day yokk ak gëmam day yëkkati ay mbiram day tax ñëpp bëgg ko loolu la ko suñu borom di jox mooy ndax dafa joxe asaka yàlla da kaa digal mu def lu mel ni sa doom bi nga xam ne da nga kaa digal mu def ak sa doom bi nga xam ne da nga kaa digal defut sa doom bi nga digal mu def moom ngay gën a fonk sa doom bi nga xam ne da nga kaa digal defut suñu borom ëllëgee noonu lay mel ndax ñëpp moo ñu bind moo ñu sàkk waaye ba mu ñu bindee pare nag waxuñu da ngeen may jaamu far foos waxu du ngeen ma jaamu daa bind ba pare xal ñaari yoon def yoonu baax def yoonu bon daana imma saake wa imma kafuur kum neex nga gëm kum neex nga weddi waaye bu ëllëgee ba ngeen dajee sama kanam nag ña gëmoon du ma ko yemee rek ñu gëmutoon gis nga ko kon suñu borom ëllëg loolu la ñuy attee loolu lay attee jaam ñi bokk na tamit ci njariñ joxe asaka da lay indil yool bu rëy rëy suñu borom mu ngi wax naan yamqahu llah riba wa yurabbi as-sadaqaat gisoo ko maanaam ba joxe asaka sax dina bari woon na sa jëf yu ñaaw yoo xam yaa ngi ko doon def waaye asaka ji moo koy muur asaka ji moo koy muur mu ne nit ki dina nay nit ki dina am ay jikko yu bon waaye si morom daka xër si mu tàlli tabe neen tabe googu noonu mooy muur jikkoom yu ñaaw yi mu yore woon gisoo ko jël na si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma min tasaddaqa bi adli tamra aw ma yaadulu tamra min kasabi tiibi wala yaqbalullah illa tayyib fa inna laa yaqsuhu bi yaminihi summa yurabbiha li saahibihi kama yurabbi ahadukum fa lawhu qata takunu misla jabal mu ne tamit fekkee da ngay joxe asaka tamit nga nekk lu teey comme ni ko sëriñ bi waxee woon mu nekk tiib nafsi alal ju teey ndax bu fekkee tiiw tamit lu mu bari suñu borom boo ko jëlee pare day mel ni yàlla dala koy joxaat yow mi ko joxe woon dala koy delloowaat comme maanaam doo am yool laal la nga joxe woon lu mu bari yool ba day des waaye ki ko joxe tamit bokk na si lim koy jariñ anna laaha yamhu biha xataaya suñu borom day far ay ñaawteefam dina sama jaam bi kat gën a amoon na bàkkaar sàngam waaye joxe na asaka def na li mu ko digal kon boobaa naa far ay bàkkaaram wa sadaqa tutfi xatiha kama yutfi ma annaara saraxe day fay aw ñaawteef comme ni ndox di fayee safara li ñu jublu nag ci sadaqa mooy az-zakat mooy asaka lañ jublu sadaqa moom tatawwu jami'an la mooy coobere rek ñëpp kay def kum neex nga def ko bokk nit ñi ñu lay jëriñ sa wàllum si nit ñi tulqahu musakki bi rukbil kurama zawi samaha wastaqaa texe kon képp koo xam ne da ngay joxe asaka bokk na si lim lay jariñ rek mooy da ngay bokk si way teddaange yi te da ngay bokk si way tebe yi yàlla da leen limaale si ñuy tebe suñu borom subhanahu wa taala dina la jox yërmaane te dina la jox ak ñeewante ci say mbokk ak nit ñëpp nag yow mi joxe asaka mu ne ki nga xam ne da koy joxe tamit bakkanam dana sell te it alalam da nekk alal ju set wicc bu fekkee am lu taq sax day dem ba effacé ko ndax asaka ji moo koy far ndax inna fi sakka tathiiru li aqlaax bi azaliha min baxlin joxe asaka dalay laabal day sellal day defar si jukku mu nekk jukku ju baax tey dalay dimbale ci nay te xusu min amwalikum sadaqa tutahhiruhum wa tusakkihim biha na ngeen jël seen alal yi saraxe mooy azakaat asaka bu ngeen joxe asaka jooju de dina leen laabal tey dina leen sellal bokk na si li muy jariñ si wàllum société bi moom joxe asaka li muy jariñ société bi mooy da ngay faj aajo yi ñi ka yittewoo da ngay faj seen aajo kon da ngay tëj seen bunti njàqare tijji seen bunti yiw kon joxe ko kon am na njariñ te nit koo xam dafa jàqoon a jàq nga jox ko mu ñaanal la ñaan googu mu la ñaan day dal force da nga koy gis mu tax alal ji di gën di yokku yàlla barkeel la yàlla yokk alal ji loolu nga xeeb lool waaye lu rëy la ñaan gu rëy ngoog ndax ku si amoon yitte nga jox ko mu ñaanal la ñaan googu da nga koy gis ala kulli xaalin bokk
na si li muy jariñ si wàllum société bi day dëgëral sa diggante ak nit ñi tey day yëkkati sa mbir te lépp da jëm si yoon yàlla suñu borom subhanahu wa taala. bokk na si li muy jariñ moom asaka su wàllum société bi mooy da ngay dimbale waaye ñàkk ñi ak yoo xam dañ kaa aajowoo te it dañ lay wuutaleeg ñi nga xam ne ni yore nañ waaye lanka na duñ ko joxe yow mi nga xam da ngaa yor lu néew joxe boobaa duñ la yamale yow mi nga xam da ngaa yor lu bëri pare téew ko kon ko yor lu bëri te joxe bu ko ka yor néew di ko joxe moo leen ñu gënal fuuf ndax nit ki amaana mu ngi jox sax nit te kami jox koo ko ëppale wala ñoo tolloo waaye loolu tabe la goo xam ne suñu borom moo koy bindaaleeg doomu aadama. bokk na si lim la jariñ ci mooy day màggal sa alal da koy def alal ji nekk barke ndax Yunus sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne maa naqasa sadaqa min maalin joxe asaka taxut sa alal wàññeeku joxe asaka taxut mu wàññeeku kon da koy yokk. asadaqa maalu adidiyen fa innaha lan tunqisuhu baraka wa siyaada fii mustaqbal mu ne asaka alal joo xam ne dañ kaa lim ndax bu tollee fii na nga joxe lii ak lii boo ko joxee suñu borom moo la koy remplacer joxaat la lu bëree bëri balaa at maa dellusiwaat bu den tey at mi da nga amoon 1 million nga génn si 25 000 at mi li ñëw da nga amaat 2 millions wala 3 millions suñu borom moo koy fulaat moo koy yokkaat loolu moom suñu borom moo ñu ko dig te ñi koy joxe ñu ngi si gis njariñ li. bokk na si mooy da koy day yaatal alal ji da koy soppaat melokaan wi mu gën di màgg di gën di bari nga gën di jariñ doomu aadama yi noonu sama jàmm bi jox naa ko tuuti mu joxe kon naa ko jox lu bari ngir mën a joxe ndax am na suñu borom subhanahu wa taala jurul ay milliards jox ko kenn nit moom ko benn milliard rek kenn dund téeméeri at chaque jour 50 000 mu koy dépassé woo du jeex kon loolu jox ko kenn da kaa jox ngir mu am ñeneen ñu ngi ko joxal ñooñu nag fekkee jox na ko moom yor alal ji joxe na ko suñu borom da koy gën a dolli waaye bu ko téyee suñu borom da koy téye kon loolu ñu bàyyi si xel bu baax. kon mbokk yi képp koo xam ne bëgg ngaa dugg ci émission bi mën ngaa jaar ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. kon mbokk ñi fàttaliwaat leen ñi ngi ko war a jox rek asaka yi ñi ngi ko war a jox mooy al fuqara mooy allaziina laa yajiduuna kifaayatahum mooy ñi nga xam ne amuñ lu leen mat loo xam ne doy na leen. mooy wax naa la képp ko xam ne amul dundub at mën nañ ko jàppee fuqara kon boobaa kooku mën nañ ko jox asaka ji bu ñu ko génnee ba pare. miskin mooy koo xam ne nii moom it bu añee mën naa bañ a reer bu reeree mën naa bañ a añ kooku boobaa mënees na kaa jox si asaka ji. ñi siy liggéey ñiy liggéey si asaka ji di ko toppatoo di ko saytu fi muy dugg ak fi muy génn ñooñu boobaa mënees na leen see jox ñoo xam ne ñoo koy sensé bu fekkee dafa nekk Europe ñu sensé ko def ko CFA ñooñu ñoo ko xam di ci liggéey ñooñu donte am nan ay patron lan ñooñu du tee ñu jox leen si asaka ji ndax alxuraan moo ko wax wala amilina alayha ñi siy liggéey ñu jox leen ca. mu allafa qulub bi mooy ñuy door a dugg si islam nga xam ne ba tuubee yàggut dañu dem ba gindeeku tuub dugg si diine Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te mooy diine inna diine indallahi islam diine si yàlla mooy diine islam diine si na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dangaa dem ba ràññeeku ba xam tuub dugg si islam boobaa kooku islam ne nañ ko jox si asaka ji ngir mu xam ne islam diine yërmaane la diine jàppalante la diine bëggante la diine soppante la ndax yéen dafa wax ne al mu'minu lil mu'min kal bunyaan yasuddu ba'duhu ba'da jullit ak morom ji dañoo war a mel ñaari birig ni ñu jàppalante benn bu ne nga xam ne mooy dëgëral morom ja jullit ak moromam noonu la ñu war a mel ba buñ ko raaxee doo xamante birig fi mu ne doo xamante fii birig am na fii birig amu fi kon ay jullit ak morom ja noonu la ñu war a mel. laa yuminu ahadukum xataa yuhibbu li nafsihi maa yuhibbu li axiihi kenn du gëm si yéen yàlla ak yonent bi lu la nga bëggal sa bopp da nga kaa bëggal ña des kon li ngay bëggal sa bopp kon fexeel ba jiital bëgg nit ñi ba pare
bala ngaa bëggal sa bopp dara lu baax na nga ko bëggal nit ñi bu ko nit ñi amee tamit nga yéene leen ko bëggu ko loolu day tax ngeen gën a soppante moo tax alxuraan ne mu allafa qulubihim ñu door dugg islaam ñooñu mënees leen a jox asaka alxaarimuuna fiihim mooy ñu am ay bor ñi nga xam ne leer nañ ñi am nañ ay bor ba xuus fees dell ci ay bor ñooñu boobaa mën nañoo jël ci asaka ji jox leen ko ngir ñu fayee ko seen bor da islam bëggul kenn di nekk ci ay fitna wala ci ay xat-xat wala ci jafe-jafe daa bëgg ñëpp nekk ci jàmm ñëpp nekk ci ak dal moo tax dañu am ay bor ñooñu dañu xam leen nañ yëkkati alal jox leen ko ngir ñu mën kaa fayee seen bor te loolu dafa ne nit ki fekkee da nga kaa yoreel bor boo faatu woon tamit du tee nga fay ko ndax Yunus sallam nee na koo xam ne daa bokkoon ci xasatu badar ñu faat ko ci xasatu badar mu dekkiwaat ñu faataat ko ci xasatu uhud mu dekkiwaat ñu faataat ko ci xasatu xandax nga ab saxaaba la gis na yonent bi ànd ak moom di xeex mu yore leen nit bor nee na du dugg àjjana mukk lu daa fay bor boobu kon noonu xam ne fay bor lu am solo la suñu taam tax amal masalim atal xismayni am waala wa arada bi xeyri may ni gisoo ko tooñ kon ñaar la nga tooñ nit ki si wàllum der wala nga tooñ ko si wàllum alal benn bu nekk si ñoom nag boo ko tooñee war nga kaa delloowaat tooñ nga wa illaa bu lool rek mën naa am jafe-jafe kon alxaarimuuna ñi xam ne dañoo yor ay bor ñooñu tamit mënees na leen a jox asaka fi sabilillahi moo ñuy dox si yoon yàlla mooy imaam yi ñoom fi sabilillahi leen sëriñ daara yi ñoom fi sabilillahi leen ak ñoo xam ne ni seen mbir yépp ñu ngi ko jëmale si yoonu yàlla ñooñu boobaa mën leen jox asaka ji ngir dañuy gën a yokk yoonu yàlla rek waaye duñ ko wàññi. ibnu sabil mooy ki nga xam ne nii day tukki maanaam misaal maanaam mën naa dëkk sax Amérique waaye ñëw na Sénégal Amérique yor na fa alal ju bëri mu ñëw Sénégal yoru fi kooku boobaa mars na kaa jox ci asaka ji ngir mu am lu mu delloowaate si ab dëkkam. kon kooku islam kon diine joo xam ne nii diine yërmaane la islam diine yërmaane la kon juróom-ñett ñi nga xam ne nii alxuraan tudd na leen jox asaka ji képp ku ko am te bëgg kaa génne boo koy génne ñooñu ngay wër nga daal leen koy jox boo leen ko joxee boobaa da nga am yoolub ku joxe asaka kon bu ko defee ñu xam ne nii azakaat wiqaat lil maalil musakki min diyaax wa talaffi asaka day fekk alal yi ki koy joxe ak sànq ak yàqu képp ki joxe asaka sa alal du yàqu képp ku koy joxe sa alal du yàqu waaye ku dul ko joxe sa alal mën na yàqu waaye ku ko joxe si mborom moo lay sàmmal sa alal ji ba du yàqu ndax dafa wax ne nii wa in taxfuuha wa tu'tuuha al-fuqaraa fa huwa xayru lakum wa nukaffir anhum min sayyi'aatikum bu fekkee ne yor ngeen ko ngeen jox ko way ñàkk ña loolu mooy yiw si yéen jox googu nga leen koy jox nag su Boroom Subhaanahu mën na see fare seen ñaawteef yi waaye su Boroom Subhaanahu wa taala dafa waxaat ci alquran karim ash-shaytaan yu'idukum faqra wa yamurukum bil faxsha wallahu yu'idukum maxfira minhum wa fadlan boo yoree alal ji bëgg kaa joxe asaka seytaane moo lay wax téye ko yokkaat ko ci alal ji jëndaat ko nangam ak nangam seytaane moo lay digal loolu nga téye ko nag lànk na doo ko joxe kon seytaane moo la si xir ba doo ko joxe kon loolu da lay indil ak ñàkk na yàlla da la joxe ko ma boo joxe alal ji dinaa la dolli seytaane na bul joxe alal ji boo ko joxe kon da ngay ñàkkaat waaye su Boroom Subhaanahu wa taala dañoo dig ak njekk maxfira dig ñu jéggal dig ñu tamit ak ngëneel maxfira waa fadlan ak ngëneel kon bu ko defee mbokk yi ku bëgg a asalaamaaleykum asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah ay sëriñ Baye Bada
Baye Badde Gaye. maa ngi lay siyaare bu baax Baye Badde. maa ngi lay ñaanal bu baax. wallaay ndeysaan. sama borom gën a yokk seen xel. amiin. defal la wér. amiin yaa rabbi. wala mucc. amiin yaa rabbi. ak mucc le. amiin yaa rabbi. yaay Xaadimu Rasuul. amiin Baye Badde ñu ngi lay siyaare bu baax. ñëpp a ngi lay sant. ndeysaan ndeysaan. ñu ngi lay sant bu baax. wallaay ndeysaan da ngaa baax rek. da ngaa baax rek. moom kay wax dëgg yàlla. wàññi rajo bi tuuti rek ñu déggante. wàññi rajo bi tuuti rek ñu déggante. waaw. ñu ngi lay yaa ngi may dégg. waaw maa ngi lay dégg waaw. maa ngi lay dégg bu baax waaw. yaa ngi may dégg. maa ngi lay dégg waaw. waaw. maa ngi lay dégg bisimilah. waaw. bisimilah bisimilah. waaw. ndeysaan ñoo ngi koy siyaare Baye Badde Gaye sa Touba Mbusoo bi ñoo ngi koy siyaare bu baax di ko jaajëfal muy mag mu baax a baax a baax bëgg ñu lool ñaan suñu borom wéral ko te guddal fanam lool ku baax a baax ndeysaan ku baax yàlla na yàlla yokk aw fanam dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñu nuyoo soxna mère Guèye ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax a baax di nuyu Ndeye Fatou Diagne di ko siyaarawaat bu baax ak sëriñ Xaadim Gaye soxna Busa ñu leen di siyaara bu baax Busa mag Busa bu ndaw noonu la ñuy nuyuwaatee soxna Maguette Guèye ak soxna Ndey Mati ñu leen di siyaara bu baax di nuyu Sooda Guèye ñoo ngi koy siyaara bu baax a baax a baax a baax soxna Sooda ñoo ngi koy siyaara bu baax di ko jaajëfal di nuyu mboolem ñi ñuy teewlu ñëpp rek ñoo ngi leen di siyaara bu baax a baax di amaat mbégte bu baax ci jamono ju ne waxtu wu ne saa ju ne waaw bu ko defee kon ñu tàggatoo ba ajjum bëri di ñëw incha allah ñoo ngi. boo fekke woon bésub keroog àdduna soof la yow keroog dootu la faale mos keroog képp ku faale bi la dun kenn nelawul sax ba bilaal noddu di woo. kon mbokk yi ñoo ngi leen di siyaarwaat bu baax di tuubaat tey jéggluwaat bu baax mel ni wax ci wax dafa jafe lool waaye lépp loo xam ne jub na ci rek ñu ngi koy sante suñu borom subhanahu wa taala waaye lu ci dëngati mi nga xam ne ni xelum doomu aadama moo matut te du masa mat moo tax jamono ju ne waxtu ne rek ñuy sàkku borom xam-xam yi di ànd ak ñun ci émission bi di ñuy laayante biir bu baax a baax ndax amaan loo xam ne dañ koy fàtte bañ kaa wax moom bu ci duggee laaj ci rek boobaa dana si mën a jariñante bu baax du ñaanal suñu waajuru góor Serigne Fallou Guèye suñu borom yërëm ko xaare ko àjjana woyefal suuf ci kawam su daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñuy ziarewaat bu baax a baax suñu naataango bi Serigne Xaadim Diop mi ñu àndal émission bi mel ni tey dafa xaw a jàpp lool waaw ñu ngi ziare jamono ji ne waxtu ne di nuyu soxna Aïssa suñu soxna di nga ziare bu baax suñu borom guddal fanam wéral cëram di nuyu sama doom ji Serigne Cheikh Moustapha ñu ngi koy siyaara bu baax ñaan suñu borom guddal fanam wéral ay cëram bu baax a baax loolu la ñu nuyuwaatee soxna Mati Guèye ñu ngi koy siyaara bu baax suñu yaay ñu ngi koy siyaara di ñaan suñu borom yokk ko baax a baax a baax zahir ak baatin di nuyu mbooleem kilifa diine yëpp ak mbooleem kilifa aada yi ñaan suñu borom defal leen jàmmi àdduna jàmmi alaaxira jërë ngeen jëf. xale yi ñoo ko daroon ba mu ñëwee ñu bokk buur sabal ko sigar ñii di luur yónnee na Babacar li wóor jiital bi ndee fi yaafatin yónnee ba jekki fa kanam Ababacar bañ baat bëlëm